weeru koor bokk na ci teggiin yi ñu ko war a jox buñ koy xaru naan nangami fan a des ci koor gi lu mel ni kuy séenu gan gi nga gën a bëgg ci àdduna gi lay indil li nga gën a bëgg di ki nga gën a namm di ki nga gën a sopp bu weeru koor wi accès nga wét teewlu ñaan sunu boroom mu jox la yiwu weer wi yépp te fegal la mbugalu weer wi yépp nga teewlu ne weeru barke la dafa si yéene sellal koor gi dafa si yéene sàmm sa juróom-ñaari cër yi nga jox weer wi wormaam ak teraanga doo wax lu ñaaw doo ko def doo won itam ne weer wi yàkkamti nga mu jeex ndax gan day bu ñëwee fi yow te nga xamal ko ne ko bëgg naa nga gaaw a dem dana xam ne xëruloo ci moom te moom it du ko neex kon nag bu dee koo xam ne am na lum la mën a jëriñ mën naa wàññi njëriñ la kon da ngay war a xër ci fekke weeru koor ñaan yàlla yiw wu bari bi ci nekk nga am ko te mooy sellal jëfi koor ni ñu ko waxe woon ni ki wooruk amatu naas wooruk xasatu naas wooruk xasatul xasati ni ñu ko waxe woon ci àjjuma jële warmaal ko nag warma joo xam ne sa làmmiñ wi da ngay sàmm li nga ciy wax bari jàng alxuraan bari turu yàlla ndax yàlla bu ëllëgee weer wi teeru la ci buntu bàmmeel bu ñu dekkee mu teeru la seedeel la bu ñu taxawee ci bis pénc ba noonu su weer wi waaj a jeex nga am ak namm ak naqar ci ne gan gu tedd gu bari njëriñ ji nga xam ne dafa ñëw ngir xettali ma ngir musal ma ngir jox ma barke mu ngi dem nga wan weer wi ne xam nga li mu lay jëriñ naqarlu nga ci demam waxtu muy dem bu jeexee nag ngay ñaan li nga ci jëf suñu borom nangu ko te ful ko jeexee bis ba ci tegu di bisu korite di bisu ayit ci lislaam moom it bis la boo xam ne suñ boroom def na ko muy mbégum jullit yi nga xam ne ñoo ko liggéeyaloon nekki koo xam ne da nga koo liggéeyal ba wàcc mu war la jox añ mu may leen mbég mbégum dog mu woor mbégum mel ne ku nekk ci feet sañse sangu xeeñ nit ko leen wala lu neex daganal nañ sax fo ci bis boobu rek la ci daganal fo ayit kori wala tabaski loolu fo mu araamul wax moo xam ne fo rek la loolu lépp ngir mbég ndax liggéey boo liggéey ba mu àgg nga not sa bakkan xeex sa bakkan ba liggéey ba jeex na mu war a jeexe nga war a noppal nag war a bég waaye koor ñu ci bëgg tarbiyatul iradati ci la bokk tarbiyatul iradati mooy tàmmal sa xol muñ ni nga daan muñee bañ a lekk bañ a naan nga mar bañ a naan xiif bañ a lekk am loo mën a wax bàyyi ko gàttal sa waxtaan fonk wéet ak jàng alxuraan ak jéggalu noonu nga ko doon def ci weer wi bu weer wi wéyee it nga am loo ca wéyee loo ca bañ a bàyyi ngir jàngal ne la muñ sa bànneex loolu mooy tarbiyatul iradati bu ko defee yow jàng nga li ñuy wax muñ ci biir weer wi bu weer wi jeex nag nga dal ne naa dabaatal li ma rawoon lépp bu ko defee da nga yàq lu bari dana fekk tabax bi nga tabaxoon am na loo ci tëj nga ne dama daawoon xiif léegi nag naa lekk bu baax a baax dama daan mar naa naan bu baax a baax léegi am na fu ma daan yemale sama lamiñ daawuma ko wax léegi naa tekki ko da nga yàq lu bari kon weeru koor woowu nga xam ne màggaay ji mu màgg ba suñu borom azza wa jalla ne koor man rekk ko moom
maa koy fayal ngeen lu yàlla ne maa koy fayal sama bopp de am na solo ndax ittewoo bu mu ko ittewoo ba du yebal malaaka du yebal kenn nga di ko fayal jaam bi moom ci boppam mooy ñëw fay la wane na ne kon woor lu am solo la sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax na ngeen xatal bunt yi seytaane di jaar ci yéen ci koor tax nit ki su lekkee ba regg naan bu màndi rek dara mettiwu ko mu nekk ak ay mbooloo day tàmbali waxtaan lu ko neex rek te waxtaan ci la jëw nekk ci la wax lu dul noonu nekk ci la wax loo warula wax nekk ci la ngiñ nekk te giñ moom it lu ma tawatu la ndax giñ ci luy dëgg sax day xañe barke giñ ci lu dul dëgg nag day alag nit naka noonu nett li loo xam ne yellul te mën naa am dëgg la mën naa am du dëgg weeru koor bokk na ci teggiin yi ñu ko war a jox buñ koy xaru naan nangami fan a des ci koor gi lu mel ni kuy séenu gan gi nga gën a bëgg ci àdduna gi lay indil li nga gën a bëgg di ki nga gën a namm di ki nga gën a sopp bu weeru koor wi accès nga wét teewlu ñaan sunu boroom mu jox la yiwu weer wi yépp te fegal la mbugalu weer wi yépp nga teewlu